lu ëpp juróom fukki pratiquant yoo xam ne ñu ngi soxe ko ci Bakel ci Koupantoum daal di daje ci Tambacounda bokk ci ay compétition yoo xam ni ay jongante la lu jëm ci wàllu taekwondo. parce que compétition bi dafa ñuy permettre ñu mën a seggi ñoo xam ne ñoom ñoo gën a baax au niveau régional ça veut dire mooy au niveau Bakel au niveau Koupantoum au niveau Kédougou ak aussi biir Tamba léegi suñu seggee tey ça nous permettre catégorie bi duñu fay jël ku jël P ak ku jël 2 léegi ñoom ñu ngi jéem a tàggat pour préparer leen pour les championnats nationaux championnat du Sénégal bi am ren. waaw daaw raay yu amoon mooy championnat du Sénégal amoon na ñetti médailles amoon na ñaar argent ak benn orange bu POMC ak bu combat ren nii sax alhamdulilah ñu ngi sant yàlla am nañ suñu benn combattant bu nekk équipe nationale mi ngi waajal championnat d'Afrique yu war a jëm Maroc diplôme d'initiateur avec l'inspecteur des sports aussi ñu ngi koy remercier si taxawaay bu baax parce que jàmbaar la man depuis ma ñëw fii ma rencontré ko mi ngi def fulla ak faydam si jàppale les jeunes les moo ñuy encadré di ñuy jox ay conseils di ñuy wax lii ni ñu war def aussi loolu daf si am solo. ñu bàyyi la mbir mi muy docteur Ismaïla Ndiaye moom nag nee na jël na engagement ba at bu nekk nangu na nekk parrain moom nag mi ngi ñaax ñi nga xam ne ñoo toogal nguur ak ñiy yëngu ci wàllum politique ak képp koo xam ne mën nga ko nga jàppale ñiy yëngu ci wàllum arts martiaux muy ñoom karaté ñoom taekwondo ñoom judo wala boog ñëpp ñuy yëngu ci wàllum tàggat yaram fii ci bët penku Sénégal Tambacounda. waaw donc façon yéene rek léegi à la même période. bu soobee yàlla quoi. appel à toutes les autorités de ñu ñëw fekk si ñii quoi jàpp solo ñii dañuy former ay xale te jeunes yëpp bu ñu melee nii ñuy wax daal donc dañ ñëw ñoom ñëpp daal moom lay lancer.